jërë ngeen jëf genn golo gàtt na waaye lu ca dal borom gàññi ubbi l'Observateur université yi ci réew mi yëngu nañu étudiants yi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru étudiants yi ci université Gaston Berger bu Ndar étudiants yi ci université Iba Der Thiam bu Kees ñoom ñépp a ngay jàppale seen naataanga étudiants yi xultoo ko ñaxtu ci université Alioune Diop bu Bambey li mu far jur moo di enseignement supérieur bu salfaño journal bi di l'Observateur nañu lépp nga doore ci université Alioune Diop bu Bambey ba étudiants yi génnee doon ñaawlu seenu ñàkk ànd ci seen amicale yi ñu tas session unique ba ñu fa taxawal ak franchise universitaire ga ñu fa jële Le Quotidien gis ca ne état bi moo doxalul dëgg moo waral fitna jàngi jaaba jonge ci université yi ci réew mi amicale yi ñu suspendre ak coordination étudiants yi ñu tas ci université Alioune Diop bu Bambey moo jur ñol-ñol yi am ba moo waral université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru université Gaston Berger bu Ndar ak université Assane Seck bu Ziguinchor étudiants yi jug nañu ñoom it di tubayul seen moromi étudiants yi ca Bambey recteur bu université bu Bambey di Maye Diaw ay kàddoom ci xët mu njëkk Le Quotidien muy leeral ne mënuta ñàkk bañ a jëfe décision yi ñu jël journal La Mandat gis ci xët mu njëkk ma coowal étudiants yeeg yu université yi journal bi tënk situation yi am ci université yi ci réew mi ci ñaari waat mu di njàng meeg njàngale mi jaxasoo na journal L'Info ne ko liy ram bu ñu ko seetaanee ba mu yegg ca ñag ba yëf yi dina fi gën a jaxasoo ne jàppalante gi am ci diggante étudiants yu université bu Ndakaaru bu Ndar ak bu Bambey dara ci wóorul étudiants yu Ndakaaru yi wane nañ seen bopp démb yu Ndar it nee nañu amul seral te étudiants yu université bu Sine Saloum ñoom it fas nañu yéene wàll si ci géew bi indil étudiants yu Bambey yi seenuk soutien di tekki ak jàppale askanu Sénégal tey lañu ko gën a soxla yëral xët ñu ko Source A bu weesoo njëgu mburu mu yokk bërki démb yéenekaay bi nee nañu ko yëgu séentu yeneen i njëg yokkati ci dund gi li ko nar a jur journal bi jukki na ci ñeenti ponk La Tribune ne ko moo taxit budget Sénégal 2022 mu di koppar yi ñu nattal réew mi mu war koo doxee déwén natt nañu ko ci juróomi junni milliards yu teg téeméer ak juróom fukk waaye na xam ne fekk na fi jafe-jafe ki problème yu ñu toll benn ci problème yi askan wi di jànkoonteel mi ngi ci enquête yéenekaay mu di facture yi ndox yi seen eau di jox askan wi te muy ay facture yu mën a daggub xol ndax seer ab gëstu bu yaatu la ci journal enquête def ba wax ñu ne seen eau dafa tas yaakaar ndax ndox mu bon mi muy jox askan wi ndox muy manqué ci yenn quartier yi ak i facture yu seer ba jéggi dayo mu di tuuma yooyu enquête dina kay nee nañu kilifa yu seen eau yi nanguwuñ koo gàlloo nee nañu gouvernement bu Sénégal mooy fixé tarif yi bu ñu ci wax ay facture yu seer nañu ko wax ak gouvernement bi kenn ci waa gouvernement bi di Serigne Mbaye Thiam ministre eau mi ngi wax ci enquête dina kay ne santaane nañu ay audit ci facture ndox mi nañu bàyyi ba xam la cay tukkee ab tukkee ñaare dafay soxla passeport coowal passeport diplomatique ak i njuuj njaaju ci amati mi ngi ne jasar ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool Walf Quotidien Les Échos Bës Bi Libération ak journal L'As ñoom ñëpp a ngi ñuy xibaar trafic passeport diplomatique bu waa division investigation criminelle feeñal ci diggante présidence de la République ak ministère des affaires étrangères Libération nañu ñu doon def trafic passeport diplomatique yooyu ay turi kilifa yu mag ci réew mi lañ doon bubboo daan demandé ay passeport diplomatique ci seenu tur ñi ko doon def juróomi million jàpp juróom-benn million la ñu daan jaayee passeport diplomatique yi li feeñal deal ba mi ngi tukkee cib signalement bu général Maïssa Sélé Ndiaye def taqal nañu ci coow li nag chancelier Amadou Kébé ba alkaati yi ñoo ngi koy wër-wër gu miti ngir teg ko loxo Les Échos nañu pale ba sant na waa division investigation criminelle ñu juk leeral mbir mi nu mu gën a gaawee am na ñeenti nit ñu ci jàppagum Walf Quotidien nañu waa pale ba ñoo kalaateel deal ba aide de camp bu président Macky Sall moo sisir waa DIC ñu dikkaat ci l'Observateur wax ci projet de loi bi ñu war a yóbbu assemblée nationale ngir criminaliser acte LGBT journal bi gis na ci ne góor jigéen ñi ñoo ngi wilipande état bu Sénégal xamal nañu ne proposition de loi bi ñu waroon a déposé reporté nañu ko journaliste bii di Cheikh Yérim Seck di xam ne ci xët mu njëkk journal bi ne loi la bopp bu ñu ko wootee ci réew mi mën naa jur xeetu boycott économique ci Sénégal maanaam réew yi am doole téye seen loxo ci koom-koomu réewum Sénégal waa ONG Jamra mel ne ko naan ko ci journal L'Info ndok Mame Matar Gueye ak ñi mu àndal mi ngi sàkko ci journal bi bépp député bu bañ a woote loi boobee di criminaliser acte LGBT na askan wi génn ci yow ba set wecc